sa thème bi am na solo trop waaw thème bu am solo la thème la boo xamante ne actualité la te dafay jàngale tamit patriotisme waaw ndax diine daf lay delluwaat rek ci patriotisme bëgg sa réew diine daf lay delluwaat ci bëgg sa réew dafa bokk ci imaan moom la ñuy wax xubbul watani minal imaan bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk te buñ nee réew rek dañuy wax culture nag moom mooy aada culture mooy aada réew bu nekk rek ak sa aada réew bu nekk ak sa aada ndax africains yi particulièrement au Sénégal seen aada dafay ute ak aada arabe yi dañoo am seen aaday bopp nasaraan yi tamit kazalika dañoo am seen aaday bopp moo tax diine ak aada dañoo yàgg lëkkaloo du tey wante nag jamono toll na foo xamante ne jaam ñi dañuy jaawale diine ak aada wala boog ñu jaawale aada ak diine dem ba amaana sax dañuy jële culture arabe yi copier ko yaakaar ni loolu diine la yaakaar ni loolu jàmm yàlla la te loolu moo fi bare te amul sikk ni dañ na islaam du soppeeku mukk wante dafay méngoog jamono islaam du soppeeku mukk wante dafay méngoog jamono wante wa ma arsalna illa bi lisaanil xawmi xii yàlla du mbugal benn xeet mukk ndaree da leen yebal yonentu boo xamante ne dañoo dégganteeg làkk kon foofu tamit point la boo xamante ne jaam ñi war nañ ciy xalaat kon lan moo waral tey ñu nekk ay sénégalais di làkk olof nekk suñu làkk bu ñu nàmp kon lan moo waral tey ñuy gëstu làkku arab lu tax ndax alxuraan mu ngi wàcc ci làkku arab suñu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ngi wàcc ci xeetu arab te xeetu arab googu dafa am culture te lu jiitu muy wàcc ci xeet boobu yàlla di ko yónni xeet boobu amoon nañ culture mu nekk mbir mu sew mais nag sénégalais yi dem nañ ba jàpp ni tey làkkum arab boobu ñuy jàng mën ko dégg dafay settantal leer gi nga xamante ne tey moom la yàlla dénkoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngir mu tàllal ko peuple am wala mu daj àdduna wërngal kàpp ndax xam-xam ya ca nekk ak mbóot ya ca nekk ak secret ya ca nekk ngir ñu mën koo dégg dëgg foog ñu gëstu làkk boobu pour mën a xam lan la yàlla wax ci alxuraan wante ñoom dañoo am seen culture bopp tey nag jamono toll na foo xamante ne tey culture boobu nag tey moom lañ jël bëgg ko def diine bëgg ko imposer nit ñi
bëgg ko imposer nit ñi. kon ba ci biir naar yi da nga koy gis dañoo am seen solin ndax peuple bu nekk rek xeet bu nekk rek wala cosaan bu nekk rek am nañ seen xeetu solin. tey boo demee Bawal am nañ seen xeetu solin, nga dem Kajoor am nañ seen xeetu solin, nga dem Saalum am nañ seen xeetu solin, te loolu lépp dafay dugg ci culture. moo tax ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ba mu ñëwee jamono dafa ne damaa ñëw biir Sénégal fekk islam gàddaay ba réew géej, man Bamba maa ko jéggaani nekk taxawal ma seede la, fekk ma fi ku baax fekk ma fi lu baax. te sëriñ bi ba muy wax loolu gars yi amoon na ay naar yi fi nekkoon, amoon ay doomu sëriñ yi fi nekkoon, ñu la ñu woowee ay dara te jamono jooju gars yi ñi doon jàng alxuraan di jëfee mbooleem xeetu ibaadaat yépp. te jamono jooju sax li xew tey jamono moo amoon jamono jooju, ndax jamono jooju boo wàcce woon alxuraan dañ lay reyal nag defal la feet. te ba sëriñ bi di wax loolu ci jamono jooju loolu moo amoon. kon moom bu mu ñëwee dafa taqale culture, dafa taqale aada, dafa taqale culture ne lii ma yor, lii ma leen tàllal moom la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam tàllaloon ca Màkk ci fukki at ak ñett wala boog ci fukki at, muy tawhid. ci loolu nag ci la yaroon ay ñoñam la ña aju woon ci moom ci loolu la leen yar, ci loolu la leen yar ba mu feeñ seen doxalin, ba mu feeñ seen jëfin, ba mu feeñ seen kaddu. te déggoon nañ diine moo waraloon ngay gis ko mel ni Cheikh Moussa Ka daan taalif ci kàllaama wolof. kon foofu am na lu muy jàngale. kon ñoom dañoo woote islam ci seen culture boo xamante c'est authentique, sans ñuy roy arabe bi wala ñuy roy keneen ak keneen ci seen melokaan. te loolu Sëriñ Tuubaa exemple la ci, Maam Seere Fall exemple la ci, nga xool Limaamu Laay exemple la ci. lan la wax? dafa ne Limaamu Laay bindul jàngul, kenn gisu ko ak ay téere, ay tegtal yu leer la daan xalam ci xelam, ña say téere yaa gëlëm. ba ñoom seen façon éducation spirituelle bi ngay gis seen ñoñ da ngay sentir ñoom seen culture ci seen colin ak seen waxin. mu ngi lay wax alxilmu indal ulamaa yanxasim li zahirin wal baatinin siran kutim. mu ne zahiruhu muslihu lil axmaali wal baatinu muslihu lil axwaali. mu ne xam-xam ci borom xam-xam yi dañ ko séddale ñaar. mu ne xam-xam bi xam-xamu zahir la, wante nag xam-xam bi xam-xamu baatin la. mu ne baatin nag mooy mbóot bu ñu nëbb. mu ne zahiruhu muslihu lil axmaali wal baatinu muslihu lil axwaali. mu ne fa awalu bi ismi ta'in doy wa saani anhu bi ismi tafayn wu mu ne xam-xam bu njëkk bi ñu ngi ko xamee ci xam-xamu fiq. xam-xamu fiq nag mooy xam-xam bi nga xamante ne tey moom lañ jàngale ci téere laxduru yi. daf lay jàngal mboolem xeetu ibaadaat yi ak muamalaat yi.
te xam-xam boobu képp ko bëgg a xam rek boo demee ci téere yi mu ngi fa. léegi dañ ko traduire sax en français kon loolu aajuwul uti sëriñ. te ña koy jàngale ñooñu la ñuy wax sëriñu daara yi ñoom la ñuy woowee seexul mu aale bi. mu ne fa man ilaa ixlaali awali antama hëllaka fi dunia bi hukumil ulama mu ne képp koo xamante ne am nga première xam-xam bi njëlbeen bi mu ne da di ko jëfe yow de dinañ seede si yow jullit ku baax. wante est-ce que sa xol bi defaru na est-ce que sa ruux gi defaru na est-ce que sa baatin defaru na. mu ne képp ku am xam-xamu sariya te amoo xam-xamu xaqiqa amoo xam-xamu baatin mu ne dof nga buy foo. mu ne dof nga buy foo wante nag soo amee ñaar yëpp di ko jëfe mu ne yow exemplaire nga. kon ndekete xam-xamu sariya xam-xamu zaahir bi li muy yëwnal ci yow mooy sa mbiru jëmm dafa yëwnal nekkin bi. ay charte la da ko yëwnal wante nag xam-xamu baatin mooy xam-xam bi nga xamante ne tey mooy defar sa ruux gi mooy defar sa xol bi te xol boobu bu defaroo rek sa lépp defaru bu baaxee rek sa lépp baax. loolu nag dafa am ñu ko yàlla jagleel nag mooy cheikhu murabbi ñooñu la alxuraan wax ni warasu anbiyaa yi al ulamaa warasu anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi ndax yonent yi lañ daan def mooy dañuy jëlee jaam ñi ci lëndëm indi leen ci leer dañuy jëlee jaam ñi ci kéeféer indi leen ci ak gëm yàlla teg leen ci jub te loolu cheikh murabbi ñoo ko mën. cheikh murabbi rek a ko mën jamono moo tax képp koo xamante ne tey am nga sens ba tasanteeg sangu yooyu noonu di nga mucc àdduna ak àllaaxira képp ku am sens ba dajeeg sangu yooyu di nga mucc àdduna ak àllaaxira moom la Sëñ Tuubaa di wax si Masaalikul Jinaan képp ku dajeeg jaam ñooñu rek texe ñeel na la ndax leer gi ñu yor te ñooñu tey ñoo waral tey ñu naan tarixa yi ñoom ñoo sos tarixa yi ndax yow man akmaltu lakum diinakum bu yéen ti waxoon ne bis ni ki tey seen diine mat na lan moo waral tey tarixa yi ñëw kon ndax ibaadaat yi ak mu amalaat yi ñoom yokkuñ ci dara kon lan moo tax xam-xam moom xam-xam mooy melakaanu ruux ndax ruux melom mooy xam-xam melom mooy xam-xam te képp koo xamante ne tey yor nga jëmm rek di dox ruuxa lay branché ruuxa lay tëbb ba nga mën a gis di dégg di jàpp di dox ruux googu nag xam-xam lañ wax ni mooy melom wante gën di xam-xam bi muy meloo rek mooy xam-xamu tawxiid mooy xam-xamu maxrifa mooy xam-xamu tasawuf mooy xam-xamu egg ci yàlla mooy xam-xamu xam yàlla ndax loolu mooy cosaanam gannaaw ba mu tàbbee ci yow rek lay melakaanu xam-xam boobu mooy jikko noonu la ko seex bi waxee sànq te jikko boobu jikko yooyu la yonent bi jàngale tey amaana mooy feeñuwaay guddi gi mooy waral sax tey nit ñi di célébrer guddi gi di ko màggal di ko sant di ko bàkk di ko keñ ngir lan ngir jikko yooyu
ndax jikko yooyu day bu manqué ci jaam rek jaam boobu amaana mën nañ ni yor na jëmm doomu aadama rek mais maqaama yi malay di doxee lay doxee kon su ko defee rek foofu la ñuy daanalee kàddu gi